salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen ñi nekk ci Uras-ul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu di ci jiital sëñ Abdou Latif ak Baye Saxlo ak Oustaz Wade ak Baye Saliou Kanji Alaaji Diagne ak Serigne Amsatou Lay ak Serigne Moustapha Guèye ak Sama Tidiane Ñang ca Gambie Serigne Cheikh Mbacke Lay ca South Africa Serigne Ousseynou Diouf ca Allemagne di nuyu Massamba Mar moom itam ci Amérique ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ngi ci Uras-ul Irada bàyyiwuñ kenn ku déggu sa tur itam wax nañ la salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. maanaam audio bi dañ ma ko sànni ñaari yoon ñetti yoon sànni nañ ma ko ba sànnee ma ko sax mu jógee France nga xam ne kon audio bi dem na ba France ñu sànnee ma ko France mu ñëw fii te fekk lu ëpp juróomi yoon sànni nañ ko ci sama xaaj dugaloon naa ko fii itam muy audio pour dang ne boobu audio la boo xam ne dafa daw yaram ba tax na ku sa xol sensible doo ko mën a waxtaane daal li gën a gàtt waaye da ngeen di xam ne saafeen yi ay indo lañu te indo yi moom loolu muy seen aada indo yi ñoom dañuy wax ne buur bi ñu ngi ko bind ci bopp yàlla waaw dagg yi ñu ngi leen bind ci dënn bi yàlla noonu lañ ko toppee di ko topp ba ci ndëgguy tànk yi ci suuf foofu la ñoom géwél yéeg borom métier yi foofu lañ leen féetali ñu ne ci ndëgguy yàlla yi muy dëgg ci suuf feeñ leen bind kon dañuy jaar ci seen kaw di nappaaje loolu aaday indo la te saafi ni indo lañ jóge ñëw fii bu njëkk dañ daan wax baak gawul moo di guy géwél ci olof baak gawul mooy guy géwél baak gawul dañ daan seet guy gu mag gu amam lëm mu xuróoñu te am bën ca kaw ñu ne géwél bu dee nañ ko yor ca biir lëbam guy gee mu seey fa waaye kenn du gas suuf suul ko ci ndax moom yàpp géwél day yàq suuf soo ko suul suuf sa day yàqu loolu lañ wax. loolu daana fi dox ci séréer si ndax ci séréer si rek laa xamoon loolu di fi dox ndax yeneen xeeti ci des ñoom daaw ñu jël ni di ko dugal ci biirum lëm waaye bu ma ne baak gawul rek ngeen xam ne kon làkk boobu ñoo daan def loolu mu nekkoon seen aada ca Égypte ba léegi continué nekk seen aada ba lislaam ñëw bi lislaam ñëwee nag am na ñu dugg ci lislaam ne duñ ko bàyyi am na ñu dugg ci christianisme ne duñ ko bàyyi géwél daal mooy létti seen jabar mooy togg li ñuy lekk buñ xewlee lépp lu ñuy dugal ci seen biir daal bu dee ngénte bu dee cët bu dee dëj géwél ñoo koy togg ñaqaw di ca tàbbi ñu booleeg ñaqaw géwél ya di ko lekk waaye nag bu géwél dee day yàq suuf lii su ko ci suul loolu bari na fu mu am même Gandigal gi ma dëkk am na foo ci xam ne dañ fa ber seen sëgi bopp te loolu sax ña ko doon wax bëggatuñ ko ndax léegi yeewu nañu ay julit ak xan lañu xam nañu xàmmee nañu waaye nag ginnaaw ñële seen maam yi njëkk nañ fa ñu beru foofa seen baay ak seen maam yi ak seen mag yi yëpp nekk foofa léegi doonatul aada ci ñoom sax naam doonatul loo xam ne dañ koy def aaday ceddoo waaye léegi li mu doon ci ñoom mooy ku may suuli ma fa sama baay nekk bu leen ma suul fadul fa sama baay nekk bu leen ma suul fadul fa sama yaay nekk te loolu nag ci diine ku ne sañ na loolu kon mënatuñ ko tuddee ne aada la waaye dañ koy tuddee ne bëgg-bëgg la léegi bëgg-bëgg la ci ñi koy def ndax seeni mbokk dañ faa ne waaye moom mënut nag nii pour dang ne moom loola ba léegi dañ caane ñoom jóguñu ca ndax bu ñu jóglu woon ca loola kon ba léegi duñu nekk ci ne géwél duñ ko suul ci suuf amatuñ ci pexe ñu ne léegi géwél dañuy dem 7 kilomètres dante ko maam daal dañuy dem ba gën a seen tool yi dëkk daal kon daal ca tool yi ñeneen lañ ko fas yéene suul mbaa ñu suul ko ca gajj boo xam ne du ay tool boobu ndax ñu naa yàpp bi day yàq suuf kon ñu suul ko ci gajj boo xam ne day sori loolu li tax borom xam-xam yi mënuñu cee addu dañ cee addu ba tay yi
wax ci lislaam lam ci gis ba tàyyi inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Llaahi atqaakum dañ leen a bind def leen ay giir ki xeet ngir ngeen xamante waaye ki gën a tedd ci yéen moo gën a ragal yàlla waaye yàlla xamul géwél xamul tëgg xamul wuute xamul ñeeño xamul ràbb xamul dara yàlla moom ab jullit la xam ak ab yéefar nit la xam ak jinne jullit ak ab yéefar waaye xamul leneen li ci des suñu xam-xami bopp la yoo xam ne ñoo ko fi sos ginnaaw maam Adama islam dajji na ko ba mu seet wicc ne nangootu ko waaye ba léegi am nañu dugg ci islam ne ñoom duñ ko ba mukk kenn mënu ci ñoom dara waaye ñooñu day man xalaatuma leen seetuma leen waaye nguur gi leen ciy far de mooy li nga xam ne war nañoo bind Nations Unies war nañoo bind ci droit de l'homme maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñu def loolu droit de l'homme yi ñi ngi fi ci Sénégal boo demee ci Nations Unies am na bureau droit de l'homme bu fa nekk yéen a ngi dégg am na rabitatul alamul islami yi yéen a ngi dégg am na aussi yi mooy mbootaayu l'islam yaa ngi dégg da ngeen di bind ci droit de l'homme ngeen bind aussi yi wala ngeen bind rabitatul alamul islami yi wala ngeen bind ci association islamique yu mag yi nekk ci àddina bi xamal leen ne dañ ñoo wax ne dañ ñuy dugal ci ay guy waaye kenn duñu suul bu ko defee bu àddina bépp jógee gouvernement bi dina leen fekk si ci ngeen suul fi ngeen bëgg a suul seen i niiw ndax itam ginnaaw moom karti wate yi moo ko intéressé ba tax ñu naan nañ bàyyi ba wate bi jàll daanaka loolu nag jar na Sénégal gépp ànd boycotté bàyyi gouvernement bi bañ leen a wateel nit ñu dugal ko ci guy wala ñu sànni ji ko ay juróom-ñaari kilomètre ñu am seen tool di ko béy defatuñ ko tool dañ koy defi armée ñu duñ ko def ndax lan nañ bàyyi ba wote bi jàll kon fexe leen ba balaa wote bee jàll gouvernement bi daanu affaire bi yem fi loolu lañ mën a wax di luñ mën a wax leneen ndax itam li ndaw si wax dégg nañ ko dañuy glacé seen yaay ba booba ana suul niw lu ci yoonu gendarmerie ak sous-préfet mbaam sax bu dee woon du ngeen nangu ñu ñëw ci ko foofu seen ëttëb dëkk bu muy nëpp nit dee ñu bëgg ko suul ci seen tool ngeen duñ ko fa suul am na yoo xam ne daal doy na waar yal na yàlla tënk ci jub tënk ci sellal rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen ñi nekk ci Uras Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu di ci jiital sëñ Abdou Latif ak Baye Cheikh Lo ak Oustaz Wade ak Baye Saliou Kanji Alaaji Diagne ak Serigne Amsatou Lay ak Serigne Moustapha Guèye ak Cheikh Ahmad Tidiane Niang ca Gambie Serigne Cheikh Mbacké Lay ca South Africa Serigne Ousseynou Diouf ca Allemagne di nuyu Massamba Mar moom itam ci Amérique ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ngi ci Uras Irada bàyyiwuñ kenn ku déggul sa tur itam wax nañ la salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maanaam audio bi dañ ma ko sànni ñaari yoon ñetti yoon sànni nañ ma ko ba sànnee ma ko sax mu jógee France nga xam ne kon audio bi dem na ba France ñu sànnee ma ko France mu ñëw fii te fekk lu ëpp juróomi yoon sànni nañ ko ci sama xaaj dugaloon naa ko fii itam muy audio pour dang ne boobu audio la boo xam ne dafa daw yaram ba tax na ku sa xol sensible doo ko mën a waxtaane daal di gën a gàtt waaye da ngeen di xam ne saafeen yi ay indo lañu te indo yi moom loolu muy seen aada indo yi ñoom dañuy wax ne buur bi ñu ngi ko bind ci bopp yàlla waaw dagg yi ñu ngi leen bind ci dënn bi yàlla noonu lañ ko toppee di ko topp ba ci ndëgg yi tànk yi ci suuf foofu la ñoom gëwél yi borom métier yi foofu lañ leen féetale ñu ne ci ndëggu yàlla yi muy dëgg ci suuf fi lañ leen bind kon dañuy jaar ci seen kaw di nappaaje loolu aaday indo la te saafi ni indo lañ jóge ñëw fii bu njëkk dañ daan wax baak gawul
moo di guy géwél ci olof. baak gawul mooy guy géwél. baak gawul dañ daan seet guy gu mag gu amam lëm mu xuróoñu te am bën bën ca kaw ñu ne géwél bu dee nañ ko yor ca biir lëbam guy gee mu seey fa, waaye kenn du gas suuf suul ko ci ndax moom yàpp géwél day yàq suuf soo ko suul suuf sa day yàqu. loolu lañ wax. loolu daana fi dox ci séréer si, ndax ci séréer si laa xamoon loolu di fi dox, ndax yeneen xeeti ci des ñoom daaw ñu jël ni di ko dugal ci biirum lëm. waaye bu ma ne baak gawul rek ngeen xam ne kon làkk boobu ñoo daan def loolu. mu nekkoon seen aada ca Égypte ba léegi continué nekk seen aada ba lislaam ñëw. bi islam ñëwee nag am na ñu dugg ci lislaam ne duñ ko bàyyi, am na ñu dugg ci christianisme ne duñ ko bàyyi. géwél daal mooy létt seen jabar, mooy togg li ñuy lekk buñ xewlee, lépp lu ñuy dugal ci seen biir daal, bu dee ngénte, bu dee cët, bu dee dëj, géwél ñoo koy togg, ñaqaw di ca tàbbi ñu boole ñaqaw géwél ya di ko lekk. waaye nag bu géwél dee day yàq suuf, dee su ko ci suul. loolu bari na fu mu am. même Gandigaal gi ma dëkk am na foo ci xam ne dañ fa ber seen sëgi bopp, te loolu sax ña ko doon wax bëggatuñ ko, ndax léegi yeewu nañu ay julit ak xan lañu, xam nañu xàmmee nañu. waaye nag ginnaaw ñële seen maam yi njëkk nañ fa ñu beru foofa, seen baay ak seen maam yi ak seen mag yi yëpp nekk foofa, léegi doonatul aada ci ñoom sax, naam doonatul loo xam ne dañ koy def aaday ceddoo. waaye léegi li mu doon ci ñoom mooy ku may suuli ma fa sama baay nekk, bu leen ma suul fa sama baay nekk, bu leen ma suul fadul fa sama yaay nekk. te loolu nag ci diine ku ne sañ na loolu. kon mënatuñ ko tuddee ne aada la, waaye dañ koy tuddee ne bëgg-bëgg la. léegi bëgg-bëgg la ci ñi koy def ndax seeni mbokk dañ faa ne, waaye moom mënut nag nii pour dang ne moom loola ba léegi dañ caane ñoom jóguñu ca. ndax bu ñu jóglu woon ca loola kon ba léegi duñu nekk ci ne géwél duñ ko sukki suuf, amatuñ ci pexe ñu ne léegi géwél dañuy dem 7 kilomètres dante ko maam daal dañuy dem ba gën a seen tool yi dëkk daal. kon daal ca tool yi ñeneen lañ ko fas yéene suul, mbaa ñu suul ko ci gajj boo xam ne du ay tool boobu, ndax ñu daa yàpp bi day yàq suuf, kon ñu suul ko ci gajj boo xam ne day sori. loolu li tax boroom xam-xam yi mënuñu ci addu, dañ cee addu ba tàyyi wax ci lislaam lam ci gis ba tàyyi. inna xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Llaahi atqaakum. dañ leen a bind def leen ay giir ki xeet ngir ngeen xamante, waaye ki gën a tedd ci yéen moo gën a ragal yàlla. waaye yàlla xamul géwél, xamul giir, xamul tëgg, xamul wuute, xamul ñeeñ, xamul ràbb, xamul dara. yàlla moom ab jullit la xam ak ab yéefar. nit la xam ak jinne, jullit ak ab yéefar, waaye xamul leneen. li ci des suñu xam-xami bopp la yoo xam ne ñoo ko fi sos ginnaaw maam Adama. islam dajji na ko ba mu seet wicc ne nangootu ko, waaye ba léegi am nañu dugg ci islam ne ñoom duñ ko ba mukk kenn mënu ci ñoom dara. waaye ñooñu day man xalaatuma leen, seetuma leen. waaye nguur gi leen ciy farde mooy li nga xam ne war nañoo bind Nations Unies, war nañoo bind ci droit de l'homme. maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñu def loolu, droit de l'homme yi ñi ngi fi ci Sénégal. boo demee ci Nations Unies am na bureau droit de l'homme bu fa nekk, yéen a ngi dégg. am na rabitatul alamul islami yi, yéen a ngi dégg. am na OCI mooy mbootaayu l'islam, yaa ngi dégg. da ngeen di bind ci droit de l'homme, ngeen bind OCI wala ngeen bind rabitatul alamul islami yi, wala ngeen bind ci association islamique yu mag yi nekk ci àddina bi, xamal leen ne dañ ñoo wax ne dañ ñuy dugal ci ay guy, waaye kenn duñu suul. bu ko defee bu àddina bépp jógee, gouvernement bi dina leen fekk si ci ngeen suul fi ngeen bëgg a suul seen i niiw. ndax itam ginnaaw moom karti wate yi moo ko intéressé ba tax ñu naan nañ bàyyi bu wate bi jàll. daanaka loolu nag jar na Sénégal gépp ànd boycotté bàyyi gouvernement bi bañ leen a wateel. nit ñu dugal ko ci guy wala ñu sànni ji ko ay juróom-ñaari kilomètres, ñu am seen tool di ko béy, defatuñ ko tool dañ koy defi armeel ñu duñ ko def. ndax lan nañ bàyyi boote bi jàll.
kon fexe leen ba balaa wate bee jàll gouvernement bi daanu affaire bi yem fi loolu lañ mën a wax te duñ mën a wax leneen ndax itam li ndaw si wax dégg nañ ko day glacé seen yaay ba booba ana suul niw lu ci yoonu gendarmerie ak sous-préfet mbaam sax bu deewoon du ngeen nangu ñu ñoo ci ko foofu ci seen ëttëb dëkk bi muy nëpp nit dee ñu bëgg ko suul ci seen tool ngeen duñ ko fa suul am na yoo xam ne daal doy na waar yal na yàlla tëndu ci jib tëndu ci sellal rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Assalamu alaikum